mbokk yi ñu delluwaat rek fàttalente ci alquranul karim bi nga xam ni mooy buum bi nga xam ni moo ñuy jàllale ak di ñu jokkale buumu jokkoo bi nga xam ni moo ñuy jokkale ak sunu borom moom alquran muy alxablul wusuli boo xam ne day bàyyeekoo ci jaam bi muy jokkuwaayam ci yàlla. moo tax mag ñi daan wax ni li gën a gaaw ci jege yàlla ab jaamam mooy jàng alxuraan. ñu ni jamono yoo saxee di jàng alxuraan rek yaa ngi am communication directe ak sa borom. mu ni alxuraan màgg na màggaay boo xam ni dafa ñëw di leer boo xam ni fu mu fekk lëndëm jële ko fa. te lëndëm bi nag mooy waxuñu lëndëmaayu zaaxir bi mooy zulumaatul jahli ne fu mu fekk ku xamul moom alquran mu xamal la. ne fu mu fekk ku jubul moom alquran mu jubbanti la. te it nee na moom alquran lépp lu mu àtte mu maandu. huwa nuurun hudaahu mooy leer mooy leeral te mooy jubbanti moom alquran. xablun mamduud min alsamaai ila al ardi jokkuwaay bi gën a gaaw comme ni ngay jële sa téléphone woo sa mbokk bu nekk ca biti réew wala fu mu nekk ci àddina nga jokkoo ak moom. réseau alquran moo gën a gaaw. mu ne ku bëgg a mucc wa man araada tajaafi an daaril xuruuri wal inaabatu ila daari sururi nee na ku bëgg a wan àddina ginnaaw na nga taqoo ak alquran ndax moo lay jële ci këru waraakon bi yóbbu la ci kër ga nga xam ni mooy këru mbégte ba te mooy ajjana. mu ni alquran wa huwa siraatul mustaqim nee na siraatul mustaqim bi ngay dégg mooy alquran te bis bu nekk ñu jàng ko ci awqaatu salaa yi ihdina siraatal mustaqim. mu ni mooy yoon wi nga xam ne nag allazi laa taziqu bihi l ahwaau yoon la boo xam ne daal boo ci tegoo lépp luy sànke rek yàlla da la ciy musal. mu ni ba tey li tax ñu war a jàpp alquran nee na mboolem fitna yi ci àddina te di fitnaal doomu aadama bi ci dundam nee na bu doomu aadama bi takkoo ak alquran rek alquran mooy dox digganteem ak fitna yooyu ci lépp lu mu mën a nekk nag. wa man axradan an zikri fa inna lahu maishatan dankan mu ni li la koy waral mooy soo wanee alquran ginnaaw nee na ci coono ngay dund ci fitna ngay dund te ci ngay dekki
te boo moytuwul fitna boobu moo lay topp ba dugal la safara mooy wa naxsuruhu yawma alxiyaamati ama. yàlla nañ ci yàlla musal. nee na it nit wala jinne ku jub ku nekk alxuraan moo la jubbanti. nee na ñi mu fekkoon ñu réer ca jamonoy sayiduna muhammad ba yàlla nammee ci ñoom ak njub bi alxuraan duggee seen xol yi dañu wàññeeku walis lépp lu ñu nekkoon mooy tabax ay xërëm di ko jaamu, ñii di jaamu safara, ñii di jaamu ndox. loolu lépp alxuraan moo leen ci génnee. waaw nee na ba ci jinne yi sax, jinne yi nga xam ni ay jinne kufru lañu, ay jinne yéefar lañ ñu féttéeral. waaw nee na alxuraan moo leen orienté. moo tax ba ñu ko déggee iza sami'tumuhu hatta qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi. ni nit ñi amee ñu jubadi noonu la jinne yi amee jinne yu jubadi. mu ni alquran mooy téere bi nga xam ni an yakunu rasidan mahdiyan la ko dalee ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kaana xuluqu alquranu wa ashaabihi ridwanullahi alayhim ajmain ak saxaabaam yu tedd ya. nee na ñoom koo ci gis mu nekk ku jub ba pare di jubal dafa fekk dafa taqoo ak alquran. kon li muy tegtal mooy ku taqoowul ak alquran mënoo jub mënoo jubal. mu ni wa man xakama nag bi adala. waaw liñ ko waxee woon rek coow yi am ci àddina yépp ñàkk attewoo alquran la. ndax wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humu zalimun wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul fasiqun wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun. yàlla nee na tooñkat piir mooy nga bàyyi fi alquran di attewoo ci leneen. yàlla nee na naafeq piir mooy nga bàyyi fi alquran di attewoo ci leneen. yàlla nee na yéefar piir mooy nga bàyyi fi alquran di attewoo ci leneen. ñun nag nañu xool ban lañ ci bokk. li tubaab yi naan avant l'entendeur sali, ku nekk da nga xool fan nga ci bokk. mu ni yuddaa yawma alqiyamati ahlu alqur'ani fa yattawajju kullu insanin bi taajin li kulli taajin 70 alfa ruknin. nee na ñi nga xam ni ñooy jàng alquran wala di ko jàngale wala ñu jël seen doom yi investir leen ci alquran ak ñiy dimbali alquran di jël seen alal di financer alquran. mu ni ñooñu de bu ñu dajee ëllëg ca kanamu yàlla yàlla dina leen teral ba mbindeefu yàlla yépp xam ni ñii ñoo doon teral alquran ci kaw suuf. te teraanga ba nag ba ca gën a tuuti mooy kenn ku ci nekk ci ñoom dinañ la jox 20,000 pale. te pale ba yaatuwaay ba mooy masirati kaza min al ayaami wal layaali. xoolal ba yàlla bindee àddina ba àddina di tukki, su fekkonte ne àddina am na superficie bu ñu mën a xam fa mu doore ak fa mu yem ci guddi ak bëccëg yi, sunu boroom loolu lay terale jàngalekatu alxuraan yi ak jàngkatu alxuraan yi ak ñi am njaboot.
yóbbu leen ñuy jàng alquran. waaw gisoo prix de l'excellence xale yi bu ñu amee examen ñi raw ñi am ay moyens yu baax ñu leen di primer di leen teral nga xam ne am na prix boo xam ne sax président de la république ci boppam moom moo koy joxe pour ñu encourager population bi ñu jàng nasaraan. comme nag yàlla amul ci àddina ku koy teralal daara ak njabootu daara ak ñi bëgg daara ak ñiy jàng alxuraan, yàlla ne ma dencal leen ko bu yawmal xiyaamee bu ñu ñëwee bu ñëpp teewee ma teral leen ci kanamu ñëpp. nga xam ni nee na day wax malaaka yi dañuy wax ni yàlla daf leen di laaj ndax ma dolli arraddiita, ñu ni ko déedéet yaa rabbi dollil. te duñu noppi tant que satisfaire ñu ñi nga xam ne ñooy taxawu alquran. moo tax mbokk yi alquranu karim lu màgg la. alquranu karim lu rëy ci yàlla la, ndax dañu wax ne alquran mooy melo yàlla ci kaw. mu ni moo tax yaru ñi nga xam ni ñoom ñooy yarkat yi ñu leen di tuddee mutasawif, nee na ñoom seen yar seen orientation yépp ba ci ñi tudde seen bopp ahlul kitab wa sunna mënuñu génn alquranu karim, ndax kenn mënul yaral yàlla njabootam te jaarale woo ko ci alquran. moo tax sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ni yar leen seen doom yi ci ñetti étape. première étape bi mooy fexe leen xale yi de bas âge ñu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne bu ñu faqa solo sax dañu naan sallallahu ala muhammad wala sallallahu alayhi wa sallam. nga miinal leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga école yi bu ñu fi doon jàngalee sayyiduna muhammad kon coow li jeex. école yi bu ñu maye woon rek ni nañ fa jàngale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon coow li jeex, parce que yarkat bu mag bi mooy sayyiduna muhammad. adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. waaw moo tax da ngay dégg éducation law shaa'ir ba wax ni man allama insaanan fa lam yurabbihi faqad kawwana seytaanan. soo jàngalee xaleel bi te yaroo ko nee na seytaane nga formé seytaane. looloo waral xale bi di mbéj professeur am wala mu saaga ko wala mu dóor ko bari ki jamono yi paase rek gis nga xale yi fi doon dóor seen professeur. xaw ma dinañ am xam-xam mais duñu am barke de. te ñooñu mal asaf ñoom ñoo ñuy jiite après ñooy nekk suñu ay commissaire, xale yooyu ñooy nekk suñu ay commandant, ñooy nekk suñu ay président de la république, xale yooyu ñooy nekk suñu ay directeur de société, xale yooyu ñooy nekk suñu ay juge, ñooy nekk suñu ay médecin. waaw moo tax léeg-léeg mu am yenn comportement yoo xam ni soo demee ci endroit yooyu daf lay jaaxal. parce que yar moo fa dul am yar, parce que yar dëgg l'islam moo ko am te mi ngi ci alquran. médecin bu gëdd nit harcelé ko wala commissaire bu gëdd nit harcelé ko wala ku mënti doon rek bu fekkee ndomba tànk moo tax soo jàkkaarloog doomu aadama nga gëdd ko harcelé ko donte sax dafa def crime, yow matoo li nga doon. moo tax yenent bi ni kon yar leen seen doom yi
ñu bëgg yenent bi. ñaareel ba ngeen yar leen ci alquran xubbul qur'ani na ngeen fexe xale yi bëgg alquran. moo tax coow li bukki wiiri wiiri jaari ndaari waaw gis nga bu ñu fi bàyyee alquran ci torox lañ jëm ñun ñëpp ay torox parce que xam nañ li ñu alquran di jariñ waaw en réalité ñun ñëpp ku ci nekk xam nga li la alquran di jariñ ba bañ lay dugal bàmmeel alquran nga yaakaar boo juddoo alquran nga yaakaar booy def examen sax alquran nga yaakaar booy fer alquran nga yaakaar buñ lay may nga am soxna alquran nga yaakaar buñ lay maye nga am jëkkër alquran nga yaakaar lépp looy def alquran la. kon il faut que ñu bàyyiwaat alquran xel bàyyiwaat ko jox ko cëram. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ليلى يا عجا وانزلا بالتواوني